Assalamu alaykum mbokk yi andal chaîne YouTube Dare Al Quran. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal haq, waaye tamit di leen bal, di leen dalal ci chaîne bi ak vidéo yi ñu baaxoo def ci chaîne bi. Di la wax, bu dee abonné goo da nga def YouTube, bu ko defee nga bind Dare Al Quran, bu ko defee chaîne dana génn ci kaw, bu ko defee nga abonné chaîne bi, bés bouton zem bi, teg si bouton notification bi, mooy tax bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ ko nga mën si jot. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon bu ko defee ñu dem si tableau bi, xool leçon tay bi. Waaw mbokk yi, comme nañu ko gisee si tableau bi, ba tey ñu woon ci ijji boole, tolloon ci quatrième version bi, masque boo xamante ni mooy masque nik, muy masque bu rond. Bu ko defee dañuy ñëw tamit continue ijji boole ba tey. Waxoon nañ leen ni démb masque nik bi xam ngeen ni ñu ngi koy boole dafa xaw a jafe, bokkut ak comme masque yeneen. Bu ko defee comme nañu ko gisee si tableau bi, boobu ñu gis mooy ou, gis nga ou. Ab boole mboole mu nekk up up bi stop di zou aar boole mboole mu nekk zour kon nga boole yëpp mu nekk up zour up zour gis nga boo xoolee ñaari bi mooy boo jëlee ñaari mooy kese nga boole leen jëlee ñaari mooy boole leen boobu lay gën a yomb ij boobu lay gën a yomb boole boo nee u ab nga boole mu nekk up ngaa jël zou aar nga boole mu nekk zour nga boole lépp mu nekk up zour beneen bi stop di ou ba di nga fàttee ma sam naa ni ou at nga boole ko mu nekk ut ut beneen bi stop di ru ak nga boole ko mu nekk ruk nga boole lépp mu nekk ut ruk ut ruk ut ruk ut ruk beneen bi stop di ou h boole boole lu mu lay jox ush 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 di stop di ku at mu jox la kur nga boole ko mu nekk ush kur ush kur gis nga ush gi ash gi dafa war a leer mooy maanaam dafa war a feeñ mu nekk ush kur ush kur fekkoon dama nekk as dëgg da ngay tudd mu le danga naan as kur fekkoon os la danga naan os kur waaye bi ash ash da ngay tudd mu leer kon mu nekk ush kur ñëw bind bi stop mu nekk u os gis nga os ñëw na fi kon u os boo ko boolee mu jox la us us du aq nga boole ko mu jox la duq duq nga boole lépp mu nekk us duq us duq benn bi stop di u aq gis nga aq dañ koy wax mu leer moom it aq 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 ni ko war a tudd mu leer bokk tag af bu doon af tomb bi ci suuf lay nekk waaye bi tomb bi ci kaw la nekk moo tax li ñu koy wax kon aq u aq boo ko boolee mu nekk uq boo ko boolee mu nekk uq tu pu tu af gis nga af mi ngi noonu boo xoolee kon aq dafa am tomb si kaw mooy bi noonu wax sànq af nag tomb ci suuf lay nekk loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax tu aq tu af boo ko boole mu jox la tuf tu af boo ko boole mu jox la tuf nga boole lépp mu nekk uq tuf uq tuf uq tuf gis nga uq tuf dafa war a leer uq tuf uq tuf benn stop di u add gis nga add add dafa war a leer bokk tag odd bokk tag odd ñu bàyyi ko xel odd moom mooy am tomb bi ci kaw bi nag add la ba tey az ak add tamit bokkut az tamit day am tomb si kaw comme add li ñu koy bindee waaye odd moom day mel ne comme genre un os waaye moom day am tomb ci kaw u odd u add boo ko boolee mu nekk udd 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 gis nga u add udd xu àll xu àll boo ko boolee mu jox la xul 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 xu àll xul nga boole lépp mu nekk udd xul udd xul gis nga udd xul bi stop di u ak dafa war a leer moom it ak boo jumee mën nga mën boo ko waxul mu leer mën nga wax aq moo tax da nga ko war a tudd mu leer u ak
mu nekk uk gis nga u ak uk la lay jox du nekk u ak déedéet danaan u ak uk tu ab boo ko boolee mu jox la tub tu ab tub nga boole lépp mu nekk uk tub uk tub même su topp di u at gis nga at at ñëw na foofu at boo ko teg at dégg nga ñu bàyyi ko xel u at boo ko boolee mu jox la ut lu ab baay di ni nga fàttali ma sam na waaye yëpp ab la lu ab mu jox la lub kon boo gisee u ak tu ab ab moo ñëw foofu tu ab moo ñëw foofu boo boolee mu jox la tub ndax dem fee am fa lu ab boo boolee mu jox la lub kon loolu dañ koy bàyyi xel baax mais maanaam day wane ni baay di ñoo bokk ni leen di boole ñoom ñëpp u at ut lu ab lub nga boolee mu nekk ut lub ut lub kon ñu bàyyi nga xoolal ko sa bopp nga waxal sa bopp da ngay xool image bi nga ijji di boole di ijji di boole après bu ñëwaatee wax ko da nga xam baa di nga xamante ni wax nga ko mu nekk noonu ak baa di nga xamante ni wax nga ko nekkul noonu kon ñu bàyyi nga xool ko 2 minutes wala 3 minutes. Waa ginnaaw mbokk yi benn xoolee leçon ba pare ñu ñëw ci leeralaat bi maanaam dañuy ñëw waxaat ko mu jàll bu ko defee yow mi nga xamante ni yaa ngi dégg suñ kàddu da nga xam baa di nga xamante ni wax nga ko mu jaar yoon ak baa di nga xamante ni wax nga ko jaarul yoon bu ko defee ñu jaaraat ci leçon bi déglul baax u ab up zu ar zur nga boole ko mu nekk up zur up zur u at ut ru ak ruk u at ut ru ak ruk nga boole ko mu nekk ut ruk u ash ush ku ar kur nga boole ko mu nekk ush kur ush kur u os us du ak duq u os us du ak duq nga boole ko mu nekk us duq us duq u aq uq tu af tuf u aq uq tu af tuf nga boole ko mu nekk uq tuf uq tuf u ad ud xu al xul u ad ud xu al xul nga boole ko mu nekk ud xul ud xul u ak uq tu ab tub u ak uk tu ab tub nga boole ko mu nekk uk tub uk tub
ou at out lu ab lup ou at out lu ab lup nga bolé ko mu nek out lup out lup out lup kon def nañ lérna bo né da nga nan féké dem nga ba mën idi nak légui day yom so ngay jëgë da ngay ñëw rek ni up zut utruk uskur usduq uqtuf udkhul uktub utlub gis nga bo tamé idjentu rek da ngay dem mujj gi yow yaaki mëna ñëw waxal sa bop correctement mu dem te do ci am ben jafé jafé kon malay wax nga gëna concentré ci vidéo yi inshallah rabbi bo se concentré wo rek da nga dem ba fër idi ba mëna liral sa bop lo gis ci alcorane kon di la jajeufal bax bax tay vidéo fof la yam di wax ni budé abonné go nga daw nga abonné chaîne youtube féké ni gis nga ni liggéey bi jaar na yoon nga partager ak ñeneen ndax information mëna jall ci ñom di ñeen jajeufal bax bax suñu yene suñu mbékté du lén lu dul xamal lén li nga xamantani mom moy alcorane xamal lén li nga xam mom non lañuy ijé kon di leen jajeufal bax bax jàngeen jëf ba suba ci benen vidéo inshallah rabbi jërëngeen jëf.